aywa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal tey nag dongal yi dinañ waxtaan ci point yu bëri waaye ñu dalal fi ndaanaan boo xam ni saa yu jógee Bawol jóg boo tuddee turam rek jaratul nga ciy toftal keneen ndax nee naa leen Bawol yàgg naa am mbër Cheikh Mbaba nga fa woon Saliou Lo nga fa woon bu ma ci limee mën naa fay yàgg mën naa taxaw ci point ba ci puy 2 ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu te Bawol lañu daan waree waaye kii di Moustapha Tine dafa ñëw jël relève bi def ci lamb loo xam ne ni du ma ni mbërum Bawol mus na ko cee def waaye dina néew mu def ko ci dem ba bëre roi des arènes Tapha Tine moom lañu fi dalal tey mu am salaamaaleykum. waaw sëñ Bàcc. waaw Moustapha. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu di la ziar naka yi tey. sant yàlla di nuyu ñëpp di la nuyu Bàcc. di nuyu seen site internet boobu. nuyu média bi yëpp. dëgg la. di nuyu Sénégal yëpp di nuyu xam nga mbokki Bawol comme ni ma koy waxee di nuyu waa Refane Ngëm dëkk aussi. waaw di leen ñaanal jàmm ak salaam di ñaan jàmm ci dëkk bi. amiin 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 amiin. di ñaan feebar bi fi nekk jóge fu ba ñëpp li ci seen activités yi. amiin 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 amiin. parce que ñëpp son ñëpp a jaaxle daal. waaw Tapha da ngaa takk casque. non. ah. aca kon waaw. ah ok waaw tekkil casque yi mu gën a leer. tànne na quoi leer na. waaw ok aywa leer na léegi Tapha gannaaw sa nuyoo bi. xam naa dañuy dugg ak yow ci benn point dañuy taxaw ci benn point bu ndaw rek xamal nit ñi donte nit ñi xam nañ la. ndax Tapha Tine léegi nekkatul Tapha Tine national Tapha Tine international la. dëgg la ndax takkusaan gu nekk am nga ko fii ci Sénégal. à travers télé ak rajo yi ñëpp xam nañ la. dëgg la waaye tey nag ñun ñi nga xam ne ñoo la juddulu xam la bu baax ba ngay bëree mbapat ba ni nga ñëwee arène. wallaahi su ñuy def ak yow émission daañu la présenter Sénégalais yi. dëgg la ñu bàyyi la nga def benn présentation bu ndaw rek kan mooy Tapha Tine fan la jógee ak ba ni mu ñëwee Dakar ak ba ni mu ñëwee ci làmb ji ci 1 minute rek. waaw bàcc yow loolu warul la ump xëj na dañ ci leeralal li ñi nga xam ne xamuñu rek. dëgg la. waaw ñun Bawol gii lañ jóge tout près ay doomi Bawol lañ. Refane lañ jóge Dakar bi ñu ñëwee Dakar daan na dina. waaw noonu la demee ñëw di daan suñu doole côté Sandaga. kon mën naa ne ñun xam nga. lamb tey amul loo ñu ci mën a tegal ci suñu live lu ñu jaaxal. non. maanaam dañu complet lépp. dëgg lu ñu bëgg a def dañ koy def. moo xam bëre la moo xam xeex la technique et tout lépp la ñu complété. boo gisee jël yu rëy yi may daan gars yi nañu seetlu bu baax xam ne quelque chose. waaw ñi la xamul ñoom ñooy am problème mu Tapha Tine mën naa bëre ak yooyu. du ma daan nit ñuy sikki sa naan leer na wala leerul. loolu moom c'est clair. mooy li ma lay expliquer sànq rek. Tapha Tine tey bu nee ci làmb am combat bu koy jaaxal qui ce soit. buy boo mu teel a dem Refane dem toogi. waaw ku bëre ba bëre vraiment trône bi day wax dëgg yàlla du ko jaaxal. du leer na. bu dee expérience am naa ko. bu dee nit ku taxaw rek ñu ne ma kii dañ ko war a daane. xam naa nuñ koy defee. kon amatul leneen. amatul benn sikki sàkk. aw ma dara lu may tiit ci làmb aw ma dara lu ma ciy xalaatati. bu dee expérience am naa ko am na waaw sant yàlla quoi sant yàlla waaw. waaw dëgg la léegi Tapha dañoo gis sa début carrière. da nga daan bëri di daan xeex bi sax presque wane woo ko woon bu baax. mais bi ngay bëree kii nga xam ne xale bii nga xam ne mooy Elton. ci la Tapha Tine gën a wane xeexam ba ñëpp di ko bàyyi xel ci xeex bi. mu ñëw contre Bombardier aussi arbitre bi nangu ko ci loxoom ñu jox médecin bi mu yamale fa làmb ja. non boo samay combat man moom samay combat yëpp wax dëgg yàlla damay xeex boobu xeex bi. waaw mais sa combat yu njëkkee dañ daan gis ndax boo xoolee Abdou Diouf cek da nga koo tooñ mu daw ñëw nga dajeeg moom naax ko plaqué ko. ki nga xam ne boo xoolee combat yooyu yëpp maa ubbi maa déclenché xeex. waaw yow yaa ubbi xeex bi. diiran suma combat ak Saaka Dior numéro 2 yëpp maay déclenché xeex bi. mais daawoo ci yàgg nag. waaw mais xam nga ñooñu dañ doon ñëw pour bëre quoi. du ñu taxaw xeex ak man xam nga nit. des fois am na ñun dañu taxaw ne tey damay xeex ak yow aussi. bu ko defee mën na ko bañ a arrangé quoi man tam damay taxaw fight ak yow. dëgg la mais Tapha bis yi dañoo seetlu bis yi nga xam ni da nga ko ñàkk muy bis yoo xam ne da nga ko waroon a gagné. da nga ko ñàkk lan moo tax nga ñàkk ko manque de confiance bopp moo tax nga ñàkk ko. du loolu non Tapha ñun xam nañu la. lamb ji xam nañ la fa lañ mën a yem mais dañuy gis des fois da ngay bëre ak confiance boo xam ne nii souvent yenn combat yi la koy perte loolu ci lay bokk bëre ak kii maa ko man nu ma neex laay bëre.
waaw mais loolu tam bokk na ci xam nga. lamb moom xam nga tout le temps confiance ngay demee quoi. da ngay jàpp ne tout le temps maa war a daan mais. du demee noonu. waaw mais itam xam nga dogalu yàlla moom bu ñëw naa mënul ci dara fii moom yaakaar naa amul benn champion bu fi laalul suuf muy man muy keneen ak keneen. ba expérience bi mu ngi màcc jëm ci loolu rek nga ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. non loolu bu baax loolu gars yi ratifié na ko yàgg na. boo gisee sama combat passé ni ma ko bëree rek nga xam ne yaa quelque chose. ba tey comme ni ma lay waxee man bëre naa ko ëpp doole. bëre naa ku yem ak moom bëre naa moom ku mu ëpp. dëgg la. te ku ci nekk dama lay maîtriser daan la. affaire yi foofu rek nit boo xoolee corpulence am ni muy tax rek. war ngaa mën a xam ne kii nii laa koy daane. ci lu leer. bu dee kii dafa rinki. wala tànk yi dafa ñëw tey fii laa lay jaar. doo bañ Tafa yaa ngi laal làmb nag. non dama lay wax rek. yaa ngi laal làmb. tey nit bu ngeen jàppante tey war nga koo mën a def benn action boo xam ne tànk poussé. tant dafa ci tànk yi ni mu bindoo rinki la wala nooj la. na leer yooyu da nga koy calculer ci jàpp bi. ok. wala nga gis borom nii la ko yàlla bindee. kii nii laa koy daane du ci rëcc. loolu laa bopp la rek. dëgg la Moustapha loolu moom dama bëgg sax nga dencal ko sunu mbokki téléspectateurs yi ba bu ñu déplacé woo non parce que Tafa da nga laal lu garaaw loo xam ne nii mën naa ne techniciens yi gën a xam làmb xam nañu li ngay wax nii ndax boo demee en dehors de lutte gréco-romaine dañ lay wax nit ki taayam nu mu toll ca nga koy fekk pour daan ko te pour nit ki mën a daan yenn taay yi foog nga am automatisme. bu dul dara def nañu ay armation yu bokkut maximum ñetti armation yoo xam ne benn ci bokkut ak sa morom benn. xanaa yow looloo tax kon waa ji doonte yàgguñu ca nag. doonte yàgguñu ci. mais def nañu maximum 3 armations yoo xam ne benn ci bokkul ak sa morom. noonu technique ngay wax li ngay wax nii kay ku def ku jaarul ci yenn yi du ko xam. waaw mu ngi noonu nag mu ngi noonu. Tafaati ndax dama lay wax ne nit ku saay bëre la ñuy wax ku mën a bëre. non loolu dara rek daf la jaar ci côté mystique ndax ñëpp nee nañu wala boog ñi ëpp nee nañu Tafatin dafa mel ni ko xaw a bàyyi mystique ginnaaw mbëri yu bëree bëri ci mystique lañ koy jekku. xam nga foofu dama la ci expliquer benn affaire tey. man bëre naa ak Bombardier tey booy wax ci ëpp mystique ci Sénégal dañu naan moom la. ci la bokk. fu mu jaar ak Balla Gaye fan la jaar ak Modou Lo. Modou Lo tey ak Balla Gaye dañu naan ñoo ëpp mystique ci làmb ji. ci loolu la ñuy wax Sénégal bi ñuy wax dañuy xool li ñuy wax bu baax. man damay financé comme ñi ñëpp di financé. wala kon yow nanguwoo ñi naan Tafatin daal du financé ci mystique buñ ko fayee. non Tafatin moom képp ku wax loolu ñemee yàlla tax nga koy wax mais xamaloo Tafatin naada parce que man suma business du ma ci dugal n'importe qui sama yoon newul ci keneen. ci lu leer. waaw man kuy wax loolu rek yow ak yàlla la quoi. nit nag booy wax da ngay wax loo. xam nga wala ngay wax loo maîtriser man doon laay doxalee. yëpp Tafa kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek yëkkati jataay bi mais nga permettre ñu ko fii nag à travers vidéo bi ñuy def nii ñu déplacé wu ñëw sa kër def ak yow émission incha allah. amul benn problème bàcc yow kontaan naa ci yow. dëgg la. waaw di la bëggee xam nga ñi suivre sa émission yëpp. dëgg la. yoo xam ne macha allah yal na leen yàlla yëpp. defal télé bu mag ngeen jàkkaarloo ko yeegi askan wi yëpp. amiin. ak suñu mbokk moomu suñu mbokk taalibe bu sooy bu ñëwee. sooy bu waaw. waaw ne ko maa ngi koy ziar moom tam. waaw ñu koy suivre vraiment muy def lu am solo ah. dina ko dégg incha allah. voilà muy di wax ne bëgg naa ci Sénégal yi yëpp. di sant aussi suma agent yaa muy Thioune Papa Thioune ak Elan. incha allah. waaw nga xam ne ñooy jël Tafatin xam nga di ko teg ci ko dal. ak suma entraîneur yi Baye Ndewaan xam nga Ibra Diagne suma boy leader yi boy Bawol yëpp champion Bawol yëpp. waaw mais Colobane am na ñu bëri de Colobane dafa mel ni ñu ngi ci ginnaaw Ndiaye de ba xam nga loolu. waaw man magat naa amul problème garaawul. waa Colobane nee nañ bul fa ñëw de ci ginnaaw Ndiaye lañ nekk. non man pas laa léegi amul problème nañ ko dem topp. Tafa ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax man bu may bëre amateur yee ñëw mais moom supporter yee koy topp garaawul. waaw ci lu leer Tafa kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. ayca xewal di la wax kontaan nañ ci yow merci beaucoup. jërëjëf. ok merci kon mbokk yi émission baa ngoogu di dongali tey ñu dalaloon fii champion bi di Moustapha Tine sama xel dem ci keroog bi nga xam ne Tapha Tine a ngi bëreeg kii di Alaaji Diouf jël bi mu ko daan ci stadium Iba Mar Diop sama xel dem ci bi muy bëreeg Talla Gaynde keroog jël bi mu ko daan keroog bi mu dajee Yékini Senior galaa boobu ñu doon bëreel Yékini Senior a taxoon ñëpp bëgg a génn gis nga bi ko Tapha Tine jàppee da koo arraché ba jug ak moom ci kaw dóor ko ci suuf retour bi nga bi mu ko defee da koo chikaak prise bi mu ko daan ci lutte gréco-romaine la nekk kon Tapha Tine ñi ko xamul xëy na ñoo naan mënut a bëre mais ñi xam Tapha Tine judlu ko xam nañu ndaanaan la xëy na léeg-léeg nag li mu wax moo ci nekk naagu ak yu bëree bëri da ciy ñëw kon mbokk yi seen émission dongali moo ngi noonu
bépp champion bu nekk am na wàll ci émission bii